mbokk yi ñu ngi fi nga xamante ne mooy cité enseignant cité Aynou Mady 1 voilà si ginnaaw autopont bi la ci kanam ni ngeen di gis nii mooy ndoxu taw bu démb bi donc ñu ngi ak ki nga xamante ne moom mooy délégué de quartier bi monsieur Léopold Senghor ñu bàyyi ko jox ko kàddu gi comme ça mu tënkal ñu li nga xam ne moo ko. voilà jërëjëf soxna si li ñu dund fii cité Aynou Mady 1 cité des enseignants de Kër Massar kenn xamul dayoo bi parce que bi mu commencé taw la ñu gis ay ndox yoo xam ne dañu jógee ginnaaw Auchan ndax jaxaay lañ jóge ndax cité Mame Dior la ñu jóge mais def courant bu rëy nag dal di mabal quartier bi ñu boole ci loolu ndox mi nga xam ne moom moo jógee ci chantier wu ma autopont bi lépp nag déversé wu lépp soteeku d'un seul coup si saasi bi rek quartier bi yëpp dal di fees mbed yi kër yi ba finalement kenn xamatul loo wax ñu bëgg a xamal nag département de Kër Massar bëgg a xamal Sénégal ak àdduna ne bii quartier day sonn na tigi te booba ba léegi nag gisu ñu benn autorité bu fi taxaw te pourtant woote nañu kenn ñëwul waaw léegi bu tawaan tey léegi li fi ne day gën a yokku nit ñi nag dal di bàyyi kër yi nag wut fa ñu jëm déjà am na ñoo xam ne ñu ngi commencé dem bii gi rek am na ku dem dénkaane ji ay doomam ci beneen quartier parce que xejatul woon foofu y avait de l'insécurité léegi ci suma ginnaaw amoon na canalisation bu fi nekkoon bu doon jàllale ndox mi mais daaw ba léegi dafa mel ni dafa fat benn ndox dematul waaw ñuy autorité yi kilifa yi nga xam ne ñoo yore mairie bi ñi nga xam ne ñooy état waaw au sommet ca kaw le président Macky Sall na mu ñëw xool li xew fii Aynou Mady 1 Kër Massar dafa jéggi dayoo bu yónnee mën na am du jot lépp waaw na ñëwal boppam gisal li nga xam ne moo fi xew métti na lool population yi amuñu jàmm nelewuñu lekkuñu nekkuñu ci dara bay tey bésu fête la nous sommes une cité d'enseignants catholiques mais fête bi feeñul benn yoon ni ñaa ngi sonn vraiment métti na ñu ngi wàllu daal autorités yi notamment monsieur le président de la République. Nous sommes avec le délégué de quartier monsieur Léopold Senghor donc nous allons lui donner la parole comme ça il va un peu nous expliquer ce qui se passe monsieur Léopold Senghor. Voilà, je vous remercie madame à l'intention de tout le département de Kër Massar, de toute la région de Dakar, de tout le Sénégal et de tout le monde. Ce que nous avons vécu depuis hier nuit dans ce quartier Aynou Mady 1 de la commune de Kër Massar Sud, dans le nouveau département de Kër Massar, est une situation inédite. L'année dernière, on nous avait promis vraiment monts et merveilles par rapport aux inondations. Mais ce que nous avons vécu démontre nettement l'opposition entre ce qui a été promis et ce que nous avons vu. Nous avons vu beaucoup d'eau venant sûrement de Jaxaay, de Auchan et ensuite de la cité Mame Dior. Eh bien, toutes ces eaux se sont déversées dans notre quartier avec un courant très fort. Et en plus de cela, il faut ajouter les eaux qui nous viennent du chantier de l'autopont. Alors, la jonction de ces différentes eaux a fait que très tôt, tout le quartier a été inondé. Les rues sont pleines, les maisons également sont remplies. Et les populations vivent un malaise extrêmement profond. On ne dirait pas qu'il y a des autorités dans cette commune. On n'a vu personne, on a envoyé nos images, on a appelé au téléphone, mais aucune réaction. Parfois même, on n'est pas pris au téléphone. Donc c'est ce que nous vivons depuis ce matin. Donc c'est vraiment dur. Il y a des familles qui s'apprêtent à déménager. Je connais même une famille où les enfants nuitamment ont été évacués et confiés à d'autres familles hors de la commune, en tout cas hors du quartier. Donc cela est tout à fait vraiment difficile. Les populations ne vivent pas. En plus de cela, déjà nous avions d'énormes problèmes avec le pont
où tous les marchands ambulants se sont déversés dans le quartier. Parlons un peu des canalisations. En fait, qu'est-ce qu'il en est vraiment? Parce qu'aujourd'hui, l'État était venu avec des promesses, comme vous l'avez dit tout à l'heure. Qu'est-ce qu'il en est de toutes ces promesses-là? Mais nous, ce que nous avons constaté, c'est ce que nous pouvons dire. Quelles que soient les promesses qui ont été faites, c'est sur le terrain tout simplement que nous pouvons apprécier un résultat. Nous ne pouvons pas dire qu'il y a combien de milliards qui ont été engagés dans ce projet. Nous avons vu des engins creuser, aller et venir, mais nous, c'est au résultat que nous apprécions. En tout cas, de ce que nous avons vu, même s'il y a une réalisation qui est faite, en tout cas, elle n'est pas fonctionnelle, au vu des différentes eaux que nous avons reçues. Parce que, juste derrière nous, il y a quelques années, il y avait une canalisation qui avait été faite.